bismillahi irrahmani irrahim lii mooy xaaju juróom benneel bi ci waxtaane salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. mbokk yi sunu diggante ak yàlla taq-taq xol rekk a fi dox te dara waralu ko lu dul ay bàkkaar te dara gënta gaaw salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ci seetal ko wecc ba leeru suñu boroom mën cee tàbbi mën a tàbbi ci suñu xol ba fees ko del ñu sopp yàlla ak Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. ku ñuy bëgg ñu bëgg ko ngir ñoom, maanaam di sopp ngir Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sopp ngir yàlla. ku ñuy mere ñu mere ko ngir yàlla, mere ko ngir Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam gënal ñu lépp, gënal ñu ñëpp, ngir sunu gëm mën a mat sëkk. ngir ñoom muy sunu borom subhanahu wa taala ak Mustafa yonenteem sallallahu alayhi wa sallam mën a tàbbi sunuy xol ñu sopp leen, fokk ñu setal sunuy xol ba mu set wecc, ndax ñoom mënuñu cee bokk, mënuñu cee dëkk ay taq-taq. te loolu dara gënu cee gaaw salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. fi xadiisi sayyidina Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu: anta ahabbu ilayya ya rasulallah min kulli shay'in illa nafsi allati bayna janbayya. فقال له عليه الصلاة والسلام: لا تكون مؤمنا حتى أكون أحب إليك من نفسي. فقال عمر رضي الله عنه: والذي أنزل عليك الكتاب لأنت أحب إلي من نفسي التي بين جنبي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الآن يا عمر تم إيمانك. سيدنا عمر رضي الله عنه dafa wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa ma gënal lu ne ba mu des sama bakkan bi wala sama jëmm ji. sallallahu alayhi wa sallam ne ko: doo gëm yàlla mukk dëggi dëggi gëm fii ak gënaluma la sa bopp. Seydina Omar ne ko: waat naa ci ki wàcce alquran ci yow muy suñu borom subhanahu wa taala ne yaa ma gënal sama bopp. sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Omar, sa ngëm mi ngi door a mat tey jii. an Anas radiyallahu anhu annahu qaala sallallahu alayhi wa sallam: laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa maalihi wa waladihi wa waalidihi wannaasi ajmain. sallallahu alayhi wa sallam nee na ngëmu kenn ci yéen jullit yi bu mat mukk fii ak gënaluma ko boppam ak alalam ak doomam ak waajuram ak mboolem nit ñi. wa qiila li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: mata akunu muminan wa fi lafdin axar muminan sadiqan. qaal: ida axbabta allaha. fa qiila: wa mata uxibu allaha. qaala: ida axbabta rasulahu. fa qiila: wa mata uxibu rasulahu. qaala: ida ittabacta tariqatahu واستعملت سنته وأحببت بحبه وأبغضت ببغضه وواليت بولايته وعاديت بعداوته. ويتفاوت الناس في الإيمان على قدر تفاوتهم في محبتي ويتفاوتون في الكفر على قدر تفاوتهم في بغضي. dafa am ku wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko: kañ lay nekk ku gëm yàlla dëgg-dëgg. sallallahu alayhi wa sallam ne ko: boo soppee yàlla. mu ne ko: kañ lay sopp yàlla. sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: boo soppee yónnenteem sallallahu alayhi wa sallam, muy moom sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ko: kañ lay sopp yónnenteem bi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: boo jaaree ci yoon wi mu tëral di jëfe sunnaam, bëgg ku ko bëgg baa ku mu bëgg, mere ku ko bañ baa ku mu mere, di àtte woo ci moom noonoo ku mu noonool. sallallahu alayhi wa sallam teg ca ne
nit ñi ñi ngi rawante ci gëm yàlla kem ni ñuy rawantee ci sopp ma, ñi ngi rawantee ci kéefër kem ni ñuy rawantee ci bañ ma. Al-Jazuli moo tax mu wax ne ala laa imaana liman laa mahabbata lahu. ndax ku sopput sallallahu alayhi wa sallam mën nañoo wax ne gëm nga yàlla? déedéet. te boo ko soppee moom sallallahu taala alayhi wa sallam sallallahu taala alayhi wa sallam salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi ngay def da koy déggal boppam, du xaar kenn di ko jottali mu di ko dóore. qiila li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam araayta salaata almusallina alayka mimman gaaba anka wa man yaati bacdaka maa xaaluhuma cindak? qaal asmacu salaata ahli mahabbati wa acrifuhum wa tucradu calaya salaatu gayrihim curdan. dafa am ku laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax da nga gis salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi ñuy julli ci yow te nekkuñu fi di def ak ñii ñëw sa gannaaw, maanaam boo faatoo ni ñu demee ak yow? sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñi ma sopp moom maay déggal sama bopp seeni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ku dul ñoom nag dinañ ma wan seen yos. mbokk mi, ngir nga mën a sopp yàlla dëgg ak yonenteem sallallahu alayhi wa sallam fokk sa xol set leer nañ te dara gënu cee gaaw salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. cheikhuna xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam nee na wa annaha tunawwiru dawaahira ala ittifaaqi alqawmi wassaraa'ira. nee na gaa yu baax yépp dëppoo nañu ci ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day leeral jaam bi koy def biir ak biti. qaala sallallahu alayhi wa sallam man akthara salaata alayya nawwara allahu qalbahu. sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla day leeral xolam. te ku sab xol leer sopp yàlla ak yonenteem sallallahu taala wa sallam man caa tàbbi.